du Nord. mooy côté États-Unis beeg yooyu noonu. mooy quand les terres se regroupaient il fut après c'est avec l'éclatement ak l'avancement des plaques continentales moo waral écartement bi am. bu dul Maroc foofu ci kaw noonu tuuti. doo sentir benn mouvement séisme en Afrique. ñi ngi naan temps yee passé kii bi day yëngu déggoo ko. déggoo ñu naan Dakar day am volcan. waaw man nee naa leen déedéet rek bu mu yëngut fu mu ne nii loolu seet naa li maam newoon na ko. dara du yëngu nelawal dara du yëngu ba ilaa yawmi diin ësal ba ëbët Dakar monument Mameli du ni gur. amiin waay waaw kon la xanaa la yàlla mayoon bàyyi laa Dakar nangu. déedéet. nangu ko te yàlla du maye di nangu. déedéet la bàyyi laa ñaanoon ba mu am. day sax ba tey. Mamel du yëngu. monument de la Renaissance du yëngu. dara du yëngu à Dakar. buñ ko jéemee sax ñoom ñoo yëngule waaye ñun du ñu yëngule. gisoo ni mën a yow war naa war a mën a temps gën la coacher ci comme fanu gàmmu gi nii ngay waxtaanee gàmmu yi. bàyyil diine gi gis nga liñ fi dajoon ay jamono génnal ci diine gi. ñu wax géopolitique bi rek ak. ngay waxtaanee gàmmu yi daal su ko defee comme Sénégalais xamuñu ni man maay sa manager xam nga gars yi loolu xamuñu ko. waaw maay sa manager sa contrat yi sama loxo la. waaw mais loolu noonu il faut ñu waxtaan. diine gi foog ma jéem ko lijjanti. diine gi bàyyi ko bàyyi diine gi. bu ñu dem commencé wax ngay jàng ci tante yi. may jàng ci. tante yi. waxal question bi stop. mën nga ko de. waxal leneen bi ñu demee Touba wane nga benn talent boo xam ne yëgu ma ko woon. Arona yaa foo. loolu moom damay bàyyi ba benn jour rek damay bàyyi ba fin d'année bi ma dëgtal ko internet ci sa ay bêtisier sa bêtisier yaa ngi fii ci sa cybercriminalité maa ngi koy gis. te yaa ma fay yóbbu. di nga dem cyber bañal bàyyi sama vidéo yi ak yi ngi may def rek 5e étage la déjà ay yéeg bi rek da ngay sonn. Alors, ni que mercredi 3 septembre, foofee ca Pékin dañuy célébrer les 80 ans de la fin de la seconde guerre mondiale donc mu nekk lu nga xamante ni rek dina nekk lu nga xamante ni dinañ ko bind ci taarix yi donc lu ñu mel nag tax na ba ki nga xamante ni moom moo di Vladimir Poutine mu ngi foofee ca Pékin Xi Jinping ñoom ñaar jot nañ gisee waxtaan nañ tamit ci li nga xamante ni moom moo ñeel rapport yi ñaari dëkk yi ak tamit nañu def bëggoon ko consolider mais am nañ tamit beneen gan bi nga xamante ni yegsi na niki sànq di Kim Jong Un moom it yegsi na foofee ngir mën a teewee en tout cas boobu lay daje. parce que am na rencontre bu nga xamante ni am na te lu nu foogul woon la lu jafe mooy diggante Inde Russie ak Chine donc qu'est-ce qui reste mooy le nord-coréen deal bi lan la. Inde ak Chine 2,8 milliards d'habitants la. Inde ak Chine. ñoom ñaar benn marché wu près de 3 milliards de personnes la muy les deux pays yi gën a populaire ci àdduna bi Inde raw na Chine y a presque 1 an Indiens yi nit ñi fii Sénégal Indo la ñuy wax alors que Indien la ñuy wax Indiens yi ils sont 1,42 milliard d'habitants. léegi de bëri nañ loolu macha allah. trop tissu yu rafet yi chinois yi tissu yi fan lay jógee Pendjab ak Jipir. c'est des noms de ville ak Cachemire ay dëkk la de. Cachemire. waaw. suñu kolu Cachemire. ak Pendjab dëkk la. Djipir ay dëkk la. Marrakech mooy Marrakech Maroc sénégalais dafa fort Marrakech la jógee ñooy Marrakech Cachemire Djipir ak. Pendjab yëpp suñu kol yi Kashgar la tudd. non am na tissu Cachemire. waaw. dëkk bu nekk Inde bu tudd Cachemire. am na tissu yu tudd Pendjab am na tissu yu tudd Jipir daa tàng ku ko sol jamono ji da ngay tàng. ñoom Sari de keroog bu ñu demee di tënk ji ay tissu macha allah nee dañoo dugg fekk jaaykat bi di nga seetaan ñun ñaar tombeek nga koy nuyu mun a jaaykat bi ñii samay xar leen jaaykat bi wàññil ko nee nañ suñu barke xanaa neex. après naa ko woo si suuf. Inde ak Chine ñoom ñaar ils font 2,8 milliards d'habitants c'est le plus gros marché bu nu àndee en coopération ba pare malheureusement si 20 dernières années yi amuñu woon coopération bu plausible bu tax ñuy wax donc si l'Asie se regroupe di dem dans des sommets sommet bu nga xamante ne da ngay gis Vladimir Poutine Russie gis Modi Inde gis Xi Jinping Chine Kim Jong Un bu ñëwee Nord-Corée mais qu'est-ce qui reste pour faire tomber et détrôner l'économie européenne l'Europe est en agonie ba pare politique boobu yëpp Amérique moo ko nekk di coacher le dollar va chuter
jàppaatal dañuy dem ci beneen mécanisme bu tudd dédollarisation le dollar Trump dina fexe ba dollar dootul nekkati monnaie internationale parce que le fait que mu nekk monnaie internationale da koy diisal économiquement day def de telle sorte que dollar bi nekk une monnaie américaine puissante bu nga xamante ni boo duggee biir États-Unis tu sens que dëkk bi am na alal les gens sont riches que mu koy def benn monnaie bu nga xamante ni day doon référence internationale maintenant l'Amérique bi nga xamante ni moo créé Europe ak Union européenne l'Union européenne a été manipulée manigancée et créée par les États-Unis indirectement comme ni Europe créé des entités comme CEDEAO comme ay UEMOA comme ay unité africaine suñu organisation yi européens yi ñoo leen phagocyté créé leen de telle sorte que ñoom ñu mën duñu puiser comme ay AOF yi fi amoon ak AAF noonu la Amérique nootee Europe maintenant comme Europe dafa def ak moom bras de fer l'Amérique va retirer sa main de l'Europe et l'Europe va chuter parce que Afrique bi mu yaakaaroon ni day daw jàpp ci Afrique pour dund Afrique boobu day dagg parce que AES déjà génn na te AES moo gën a riche ci CEDEAO ba pare terrorisme leen mën a créer wala insécurité pour ñëwaat malheureusement les Russes et les Américains vont collaborer pour empêcher le terrorisme et le djihadisme en Afrique occidentale l'Europe va où mooy l'Europe va tomber première raison deuxième raison troisième raison sommet bii ngay gis ni day def l'Asie comme pôle économique puissante def Amérique pôle économique puissante def Europe beneen pôle def Afrique beneen pôle ñu dem dans un monde multipolaire te la rencontre de Poutine de Xi Jinping de Modi ak de Kim Jong-un day yokk doole BRICS day daaneel Banque mondiale ak FMI day faire chuter toutes les instances yi fi jotoon am ci 80 ans yi ñu génn mooy on célèbre les 80 ans de la fin de la seconde guerre mondiale le 2 septembre 1945 tey juste jour pour jour tey le 2 ñi ngi toog di ko waxtaane 80 ans pile si 80 ans yi ñu génn ni célébration bi demee le 3 waaw si 80 ans yi ñu génn ni si la économique bu àdduna bi ci la lii ñuy waxtaane naan la géopolitique économique de l'Europe occidentale yëpp am taxawaay mooy am juddu léegi nag lu dund 80 ans wala lu dund 100 ans day nekk ci cycle bi day nekk di jeex maintenant l'Asie se prépare pour jël ses forces am benn regroupement l'Amérique de Trump mi ngi dagg ak l'Europe occidentale l'Afrique commence à se regrouper et aller vers le patriotisme maintenant kan mooy doon prochain assaut bi ce sera ni l'Amérique ni l'Europe ni l'Asie mais plutôt nous Afrique nous serons le 21e siècle sera africain ou ne sera pas donc on est dans les bases moo tax ils se courent ñoom ñëpp di def en collaboration ak les pays de l'AES ak Sénégal ak pas mal de pays pour xam nañ ni fii la parce que 60% des richesses wala de la richesse mondiale est en terre africaine. Une rencontre également entre les 3 chefs d'État est prévue. waaw parce que bu ñu dajaloo rek mooy dañuy def benn consortium bu nga xamante ni ça va leur permettre de gérer économiquement parce que dañuy dem ci benn déchirure dañuy dem ci benn séparation des pôles mooy mondialisation comme ni ñu ko jàppee mu am centre dominant triade bi am les périphéries yooyu day tas maintenant bu tasee comme benn affaire buy exploser bu la fekkul nga jafandu bu la fekkul ngeen def bras de fer ngeen jàppante bu nee tëll individuellement yi dañuy tas ñi nekk en groupe nag ñooy rester ancré moo tax l'Asie se regroupe l'Amérique 53 états la 50 états la moom mën na wéeru ci boppam Afrique benn bloc la Afrique subsaharienne ñoom it mën nañ wóor seen mën nañ jàppante moo tax l'Asie aussi ça sert bien vrai que Asie moo ëpp bipolarité multipolarité en termes de nuro foofu ngay gis ay Mongols ay Chinois ay Philippines ay naar ay russe dafa bari ay peuples yu nuroowul donc ñoom seen culture dafa diversifiée mais loolu mooy seen force donc si se regroupe l'Amérique se regroupe mais c'est fini pour l'Europe léegi nag loolu la ñoom Macron yeeg yooyu xam moo tax Belgique di daw gaaw di def reconnaissance su état Palestine pour daw far ci nouvelle carte mondiale bi nga xamante ni moo nar a dessiné wu entre 27 et 2030. alors Arona dina bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin mais Mabouba Diagne sa xarit gis naa ko mu fekk ci ay vidéo de. mooy fii Diomaye waxee xale bu jigéen bi envoyé woon naa la message tontu woo ma. non du boobu du boobu. Diomaye tamit wax na loolu xale bu jigéen bu kan la. Agrobep benn entrepreneur agricole business woman bu yëngu ci dans l'agriculture. kon tontu ko de. pen la loolu
leçon la war a yan xale bu jigéen bi. yow mi di joxe ay cours de motivation. ni foofu la ñuy jeexalee. Penda loolu dafa war a yee képp kuy jigéen. Penda yaa ngi may dégg tegal si téléphone bi nga déglu ma yow laay waxal. maa ngi lay dégg man kay fu mu ne nii nag lu conseil boobu yeneen jigéen ñi koy jox mais pas man. ak ñëpp nag nit. waroo xeeb waroo sàggane. waroo yeexantal wala waroo négliger wala waroo jàpp ni kii daal aw ma ak moom compte rendu wala waruma ko lijjanti j'ai rien contre la fille waxuma ak moom j'en profite juste pour donner une leçon. bëri na ci xale yu jigéen yi nga xamante ni fan ne ñoo fa teg seen bopp bu nu jigéen di kaas rek. bëri na jamono ci xale yu jigéen ñi nga xamante ni dañuy tànn dañuy segg. dañuy seet ak di xool yaay kan lan nga am fan nga ne noo toll lu ne sa poos fan ngay xëyee. yaa ngi rek la wax say compte. non ma compte fan ngay xëyee leçon bii nii ça montre à toute la classe féminine que kii wax ak yow tey. ay jigéen ñi nga ji la tontuwul ñu kii wax ak yow tey naa la de sama waa ji wuyu woo ko. ëllëg mën nga am ci moom soxla. loolu du pour diggante jigéen ak góor rek. mais diggante nit ak nit la. te rapport trimestriel Nations Unies 2025 bi. xam nga lu mu wax. nee na sur les 7 milliards 800. de personnes yi nekk ci àdduna bi. près de 5 milliards 300 yëpp ay jigéen lañ. 5 milliards 300 yi ay jigéen lañ. 2,5 millions yi ñooy 2,5 milliards yi ñooy ay góor. même ONU boobu moo ni woon nous sommes à 1 homme pour 6 femmes pour équilibre am pour jigéen ñi ci àdduna bi yëpp am jëkkër góor bu ne na takk juróom-benn. sama jëkkër de moom du takk. pour ñu tolloo loolu moo lay wan ni jigéen ñi ni ñuy juddoo ak ni ñu baree par rapport ak góor ñi ba pare góor ñi nekk en état de production bareetuñu. parce que ñii ay infirme lañ. ba sepp nga ci monsieur Diop. ñii blessé nañ ñii ñi ngi ci kaso bi ñii ay homosexuels lañ ñii dañoo feebar mënuñu jur. donc boo leen réduire ci 2,5 yooyu noonu d'hommes qui existent dans le monde. ay 1 et quelques ñooy des. ci 1 et quelques yooyu noonu sur 5,3. ça veut dire que on est à 1 homme pour 6 femmes pour que équilibre total am. mani kon déséquilibre. donc moo tax yàlla ay waxam du lu ñuy fooye ba mu naan takk leen yàlla sax waxul takk leen benn ñaar ñett wala ñeent ay la wax ay benn ay ñaar la wax. boobu peut-être que usage yi bari duñ ci jubóo moom yàlla ay ñaar la wax ay benn ay ñaar ça veut dire que kon mën naa sax ëpp jamono mën na dem ba nu interpréter autrement le Coran ba góor di dem bay takk 6 wala 8 jabar. léegi nag xale yu jigéen ñi bu ngeen xamee loolu. kon ma xam ni déséquilibre dina am. non monsieur Diop dina takkaat bu ngeen xamee loolu parce que da ngaa sikk yamoo su ngeen xamee loolu. da ngeen di dem ak modestie ngeen dem ak dal ngeen dem ak li seen diine di wax ak li diine wax li yàlla wax ngeen ne ci jigéen moo lay bloqué Instagram TikTok Facebook WhatsApp ak SMS normal ngeen xuloo de ba pare mun naa la tu n'as pas cherché à me joindre. di nga siiwee ba tey di xuloo di indi problème ñaata ngeen ñoo la bàyyi yi nga yàq di la indil problème. donc nit ku mel noonu nit ku nga xamante ni elle est insatiable. man toog naa ak yow de gis naa ay gel yu la woo de ni la xamuñu woon ni finalement di nga tekk ci réew mi. insatiable nit ku mel noonu ñu lay message. nit ku mel noonu ku nga xamante ni dafa doy waar. waaye li nga wax téléphone tamit bari na de. nit ku doy waar ni yow mosuma ko gis wasalaam merci beaucoup. mais pas de danse ma bu woy doo ci wax. seetaan nga ko. temps bi jeex na émission bi. tey moo boobu sa xarit la tout le temps da nga koy jox ay astuces ci agriculture bi parce que nee nga mbay moom da nga ko xam da nga ko maîtriser sa domaine la ndax seen kër yéen da ngeen xam suuf loolu nga yàgg wax de. moo boobu danse yu am solo ci keroog ci forum africain sur le système alimentaire. mais nit rek la mën a doon. gis nga ko mooy Youssou Ndour bi ñu teg. nit rek la mën a doon. xale nag ci commentaire yi waa Arona. pare guñ émission bi de. émission bi jeexul waxuma léegi ñu tàggatoo. doo commenté ci moom ba nga jàllale sa message ci gëli rek nga pare. message bi da nga ko dagg bàyyi ba mu yàgg peut-être leçon de morale la. non parce que xam naa ni man je te connais xam naa ni li ngay wax nii c'est-à-dire dafa am ñoo ciblé xam naa ni am nga ñaari gël ñett yooyu jàllale message bi non je te connais. damay lancer message. damay jàngale. loolu internet yi nga koy gëmloo mi man a yow on se connaît. am nañu la bloqué woon mais garaawul instant bi dinañ ko réccu du dëgg àdduna amul solo donc maa ngi lay nuyuwaat di la jaajëfal di la wax ne waxaat ni 5-5 daal lii nag fu mu jógee.
daal di Femme Seck moom moo ko yónnee cadeau anniversaire. ah Allemagne. ah ay Femme croco la. Femme yónnee na daal di rafet waaw waaye. daal di rafet sax. si ñoo bokkoon classe. ah Femme. waaw. ci ngay ci moom tamit si ñi ngay wala bokk. non moo jëkkëram yëpp ñu ngi may ñoo Ah, monsieur Simon moom maa ngi elle koy est- nuyu au elle est passage mariée, ak Aram doom jéeg kon moom rëcc na ci say griffe samay say griffe. jërëjëf Arona Maguette Niang. jërëjëf benn bët. tuuti dina jaajëfalaat ci liggéey bu am solo bi dina encouragé waat bu baax c'est pas évident mais jàmbaar dëgg nga bu baax a baax Mbengue Mbokh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Arona tamit mu ngi lay jaajëfal ci liggéey bu sell bi di la joxaat gën a joxaat courage donc di remercier waat suñu mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñoom sax foofu suñu ay programme rawatina seen rendez-vous du jour ma nekk Arona di leen jox di daje beneen mardi incha allah rabbi d'ici là portez-vous bien jërë ngeen jëf